Cheikh Bara Ndiaye yow de am nañ ak mbégte lool ci sa sortie bi nga def ci ndaje moomu doon am France ndax yow bu ñu attaqué say leader politique ñi ko attaqué da ngay taxaw di leen wax yu ñaaw yu ne ndax lan attaqué nañ say leader politique yow sa pas-pas mu yoonu murit bi nga bokk fu baax Cheikh Omar Diagne nga xamante ni yàgg na di wax yoonu murit lu ne rawatina ñun ku ñu yaakaar muy Serigne Touba yow nga ñëw au lieu que nga wax ci direct ngay attaqué ñi doon def ay conférence de presse naan ñooñu ay politiciens lañ yow da ngaa génn sa bopp ci politiciens yi yéen lan ngeen jàppee moo politicien pour man différence bi lenn rek la muy lan bokkul leen ñee gis-gis bokkul leen fu ngeen far waaye politique bi ngay wax ni ñoom la ñuy def yow politique boobu ngay def ndax politique moo tax tey jii nga am li nga am ñoom it bu fekkee am nañ fu ñu far am nañ ci droit waaye foofa politique dafa amul ay kilifa ñoo fa tasee ñoo xamante ne ñoo la gën a gëm projet bi gën laa bëgg Ousmane Sonko gën laa gën a bëgg Diomaye lan lañuy naqarlu Omar Diagne wax yëm fa wax waaw nit ki mën ngeen a bañ a bokk fu ngeen far mais mën ngeen a bokk pas-pas mbirum Cheikh Omar Diagne mi ñu la gën a gëm projet bi ñoo koy ñaawlu amuñ ci zéro complexe waaye yow damaa jàpp ni c'est la première fois ñu invité la France xëy na ñu la tiim boo fa tuddee naan Cheikh Omar Diagne moo tooñ moo nangam ñu attaqué la moo tax nga dëpp wax ci te loolu mooy complexé Serigne Touba kenn du ko gëm di complexé kenn du ko gëm di ko complexé ndax mbir mi burux yooyu ngeen di wax du ay burux lu politique de dafa am ñoo xamante ni ci waxi Cheikh Omar Diagne yi si la ñuy sukkandiku man di wax murid lu leen neex yéen ngeen may leen loolu pas-pas ak politique bokkul ñun Serigne Touba la ñu am mais Cheikh Bara Ndiaye bett nga ñu bëri moo tax après nga ñëwaat ci sa page Facebook di jéem a rafetal alors que le coup est déjà parti yow ak ñeneen ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi leen di gis bañ ku leen mere wala bañ a perte seen communauté ñu leen di topp tax na ñemewuñoo wax sax lu dul ay man moom damay noppi yow da ngay noppi te buñ tuddee ci li la politique nga bind kaas xas waaye léegi yow bu la politique jaralee défendre ko mais sa passeport bu ñu ko tuddee jaralul ko loolu ak naafeq mënu koo weesu te chaque jour ngeen xas nit ñi ne ay naafeq lañ ñi dañoo far mënul weesu lii fii politique amu fi je répète ñu la gën a gëm projet bi laa la wax jarale leen lu ne di teg di joxe ñoom ñoo génn di ko xeex ngal la yow mi nga xamante ni nee naa la fu baax nga bokk nga dem France pour la première fois di conférence ñu la tiim bañ ñu mere la ngay ñëw di dévier naan ña doon def foofu noonu di tudd ay diw naan diw ak diw loolu soxlawuñ ko fa fee kenn tudd fa waxi politique mbir mi lan la Cheikh Omar Diagne dafa tooñ te dëgg si ngeen di dox wax leen ko dëgg moo tax ñee sañu tudd Diomaye ak Sonko mi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci boppu réew mi ñu wax ak moom te c'est normal loolu kay amul ay burlu da see am ñi dañoo contre Sonko ñi dañoo contre Diomaye fi mu ne nii moom yàlla la muy def na ko ba pare Diomaye mooy président Ousmane Sonko mooy premier ministre loo leen xeex tamit mënoo ci lenn waaye mbir mi du mbirum politique bàyyi leen seen naafeq gi ngeen di taxé nit ñi doon ko ba pare ni mukk li ma ci gën a metti nag mooy certes ñi nga xamante ni yéen a ngi nekk ci Facebook bi di jaay garaaw bëgg am connaissance ci ñenn ñi ñoom am nañ fulla di défendre Cheikh Omar Diagne de ngeen amee wala naan fi nga nekk foofu laa nekk te leer la ne yow xam nga lan ngay ragal nga commentaire mu supprimer la wala mu bloquer la wala mu xas la déedéet mais moom am na fulla jooju ñooñu moom man dama leen a jëlale ndax yéen ay vrai complexe ngeen ndax am na ñoo xamante ni ñoom ñoo bokk projet bi Cheikh Omar Diagne Mbaam Diagne lu gën a ñaaw ñu ngi ko koy wax ndax seen pas-pas la ñu laal kon gars yi
bu leen mbirum politique jaralee ñu wax ku tedd ki lu leen neex ngeen bëgg a jël viir wax ci naan ay mbirum politique la yéen a ngi nax seen bopp te jamono ji du ngeen comprendre mais ëllëg ngeen di comprendre Serigne Touba noonam yi ko gënoon sonal mën naa cee cité kenn rek ma Abdouloo lu mu deful Serigne Touba amul muy dund ci kaw jamono xam nga di fuggi xam nga di jaay affaire fan la mujjee fekk Serigne Touba njaareem di ko ñaan dimbal fan la mujjee génne dof mujj gi muy xayta di jonkan di ko xéewaluwaat moo tax Serigne Touba képp kuy bëreeg moom yàlla ngay bëreel li ngeen di bañ a dégg ñun Serigne Touba rek lañu am moom lañu yaakaar comme li ngeen di bañ a dégg moo ñu gënal suñuy ndey gënal ñu suñuy baay loolu kese la kon lan mooy problème bi bàyyi leen suñu pas-pas ñu bàyyi leen yéen ak seen pas-pas réew mi neex